alors sama gars yi na ngeen def j'espère que yéen si jàmm alors man it maa ngi si jàmm tey ñu andi leen beneen astuce bi jëmaat si wàllum téléphone ñu bàyyi leen ginnaaw publicité bi ñu mën a dellu si. Like Mobile, votre chaîne de technologie. N'oubliez pas de vous abonner et aimer la vidéo. Merci. alors sama gars yi dal leen jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie ñu lay ñaan bala ngaa dem nga bës bouton abonné bi partage vidéo bi aimé ko te ñu lay ñaan nga seetaan vidéo bi jusqu'à la fin ngir nga mën a comprendre donc pour nga tey li ñu indil mooy naka ngay def sa numéro mu doon numéro privé nga xam ne képp koo woo moom privé lay jot loolu ñu koy defee c'est très simple pour ñi nga xam ne dañoo yor téléphone Samsung léegi dañuy cliquer si téléphone léegi bu ñu cliquer si bouton téléphone bi fii la lay dugal léegi yëpp fan ngay xool mooy am na 3 points yu nekk à droite léegi dañuy cliquer 3 points yi léegi bu ñu cliquer 3 points yi moo di la filtrer par supprimer afficher les messages durée d'appel paramètres yow léegi fan ngay xool muy fi mu bind paramètre ñu cliquer paramètre voilà léegi bu ñu cliquer paramètre fii la lay dugal léegi yow fan ngay wër mooy fi mu la bindal plus de paramètres bu dee yeneen téléphones yi mën na la dire plus de supplémentaire mais yëpp c'est la même chose léegi day cliquer plus de paramètres ñu xaar mu recherche voilà léegi bu recherché ba taxaw léegi moo di la affiche mon ID d'appelant léegi fan ngay xool mooy fi la bindal affiche mon ID d'appelant pour nga mën a def sa numéro privé léegi day cliquer affiche voilà léegi bu ñu cliquer affiche moo di la permettre par défaut du réseau masquer le numéro afficher le numéro pour nga def sa numéro privé léegi naka ngay def mooy da ngay cliquer fi mu la bindal masquer le numéro voilà léegi yooyu ñu cliquer masquer le numéro ñoo xaar mu recharge automatiquement sa numéro bi doon na privé léegi képp koo xam ne woo nga ko rek moom privé lay mais boo demee bay jëm jamono nga bëgg koo dindi c'est très simple da ngay dugaat fi mu la bindal afficher mon ID d'appelant léegi nga cliquer afficher le numéro sa numéro bi doonaat comme na meloon mbokk yi loolu la leen indiloon ñi lay ñaan nga partage vidéo bi abonné ngir ñi gën a mën a indi ay astuces jaa ngeen jëf. Like Mobile, votre chaîne de technologie. N'oubliez pas de vous abonner et aimer la vidéo. Merci.